ngi doon def ay waxtaan ak taxawaay ba ubbi genn gaal goo xam ne gaalu mag moo ko tóoree bi la fii fois gis daare yi ci ñi mu sëriñ Saliou tuddee woon gaal googee nag doon ko def jaar bi jox ko sëriñ Mourou Mamour Bousso ñii toog nga xam ne mooy sëriñ dongo yi moo leen di dencal lépp lu ñu dajale jaaru ja nag ngeen déglu yéen dongo yi ma leen bu wax bu baax a baax ndax ngeen déglu ko ndax dafa war képp kuy dongo sëriñ Saliou lii may wax dana war muy màggal ak gàmmoo ak liggéeyu Xelcom bi jaabi gaal ba nag ñaari 473 10 sëñ Mangaat déglu ma bu baax ndax ñëpp a ngi dégg kat waaye yow da ngaa doon jëriñ joo xam ne ci ñuy soññee ci nga war a bokk moo tax nga war a teewlu bu baax li may wax jaabi gaal ga gaalu nag moomu noonu ñu def fi wax ci daare ñu ci gaalu Serigne Saliou Mbacké jaabi ji nag Serigne Mourou Mamour Bousso ñii moom laa ko jox ndax mooy trésorier dong yi loolu fort moo ma koy dencal jaabi gaal ga 78 la 473 10 lépp lu ko waaye lu ko waaye dugal Serigne Mourou Mamour yi dana ko jot te dañoo fas yéene di waajal màggal waajal ci gàmmoo bu Xelcom ñu yëpp dana ko soññeewaat jàpp leen numéro bi bu baax 78 la 473 10 10 mooy gaalu Serigne Saliou bi nga xam ne ci kuy ndongo Serigne Saliou rek def ca gaal nga war na la te suñ ca kenn nag ci jamono yi nga toll waaye lépp lu ca waaye dugal dana agsi ci Serigne Mourou Mamour Bousso ñuy toog dañ ciy waajal màggal ak gàmmoo soobee yàlla suñ ko weesoo it ci Xelcom danañ ko soññewaat bu baax a baax ñun ñëpp nañ dégg loolu kon yow da ngaa war a bokk ci ñi nga xam ne dañ koy soññee kon képp ku nekk ci sa ginnaaw na nga ko soññ ñu dugal ca gaal googee ak di am numéro bi nag yow da nga ko war a jàpp bu baax bañ koo fàtte ba koy soññ nga waxaale ko numéro bi ngir li ko war a dugal rek dana ak ci Mourou Mamour Bousso jërë ngeen jëf noonu déglu jërëjëf. gaal googu nag li tax sëñ Saliou di ko leeral ci jotaayu ndongo yi nekkul loo xam ne ñun ñoo coobare wu rek jékki-jékki xalaat ko taxawal ba dugg Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Sall mii fekk na jotaay ba njàpp ndal la wax ne fa la woon bu ma juumut nee na Serigne bu Jaañ mi nekkoon njàpp ndal te doonoon jëwriñ ja dëkk Thiès fekk na jotaay ba ak ñeneen nee na bis boobu Serigne Saliou wër na la ëpp ci ay daaraam wërul yëpp tamit waaye daara jëm ca tamit soññee ba moom benn baat bi rek la mooy dafa wax ne Serigne Touba bi mu tukkee tukki bi ba ñibbi si daa woote bu mat ci njëriñ soññi mboolem ku ko wuy ci woote bi te doon murit xam ne yoon bi mu woote day dëgmal ci kenn ku dul suñ borom subhanahu wa taala waaye jaaree ci benn bunt bu dul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne yoon wi nag daf koo tënk ci ñett nga xidmati aw nga xubbi aw adiyat mu ne Sëñ Tuubaa nag bi mu waxee addiyaat boobu daf ne addiyaat boobu nag dama ko wutal gaal boo xam ne bu ñoŋ la te du fees mukk daal de nag man Ahmadul Xadim danaa ci def sama cër jaarale ko ci sama xarit sama soppi sama wéeruwaay sama sëriñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal de nag képp koo xam ne bëgg nga bu ëllëgee bu bis pénc ci baax ba gaal boobu tege bu ñu ubbee bay joxe cër yi ñëwoon ca gaal ga ku ne bëgg a seetu na fekk nga yëkkati woon sa cëru bopp jox ma ko ma tàmbalal la ko ci biir gaal gi Sëñ Saliou bi muy soññewaat ci yeesa boobu dafa wax ne gaal ku tedd ko wóobu nag laay fedd ni di ko barkeeloo daal ne Saliou Sall Saliou Diagne
damaa bëgg ngeen gën maa jege si bu baax te déglu li may wax daal di ne ko bi ma noppee ci ab liggéey ci wàllum njàng day ba jot ndigal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawal daara tàmbali sama liggéey fàttaliku ma fu ma fi mas a ñame sama mbay mu noppi mu donga yi bay ba mu yegg moo xam dugub la moo xam gerte daal di ne sax fan li ma ci fàttaliku ne mooy sama mbayum daaw budul ko nag la ma ca njëge jox lakkaloon ngir ma ñame ko gerte gi ba xam ñor na wala def na ma xam ne musuma fàttaliku fu ma maye fu ma ñame sama mbay lu ma masaa bay rek jébbal naa ko ku fi nekkal Sëriñ Tuuba daal di ne kon nag dafa jot noonee ma daan wëri Sëriñ Tuuba ci ëtti Sëriñ Tuuba yi ba Sëriñ Tuuba wëlbati ko tey jii ñëw doon ñu doon ko mu doon jëmm ci ëtt bi gaal gaa ngi tey dama bëgg boobaa tey lu ngeen mës a liggéey boole naa ko sama liggéey tàmbalal leen ko ci biir gàtt loolu la Sëriñ Saliou wax daal di ne nag damaa xalaat bis boobee buñ ca yeggee ba Sëriñ Tuuba di jukki cër yi di ko jébbal seen borom bu boobaa de man Saliou itte woon naa mboolem ku àndoon ak man di jëfal Sëriñ Tuuba ci biir gaal gi ku am nga am ku amut nga am kon sëriñ bi dafa itte woo su boobaa ñu am mu gën a yëngu si waat ci wax jii Sëriñ Abdou Lahad doon wax léegi ci leeral ànd ak Sëriñ Saliou li muy jàng jot bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké wootee nag yeesalaat liggéey bi nosaat ko yaatal ko ci mboolem sangam yi muy wooyee ay sang te mooy ñi ñuy tudde ay rakkam yi Sëriñ Cheikh la muy leen di wooyee mooy sama sang yi sama kilifa yi wala war ma ci dox ci seen diggante ñoom ci soññee bu mujj boobu Sëriñ Cheikh dafa wax ne bu leen daje yéen donga yi mukk ba jàpp ne ak donga mooy wax ak mbokkum donga nee na fu ñu daje sëñ Mamoun moom waxtu wu ne bu jàkkaarloo Alioune Mbangaan ne jàpp ne ak sëriñam la toogal soññe boobu lañu mujj soññ bi muy fedd liggéey bii daal di wax ne Sëriñ Tuubaa dafa bind xasida bi ñuy wax wa kaana haqqan sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké wax ne ba mu demee ci ba ca biir am na ca bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa ma ngi koy wax ne quluubu jumlatil lasiina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslim mu ne loolu de moom da koo dund ba noppi jëfe ko wane ko waaye nee na li ko yéem mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon ca xasidaam ga ba wax na mboolem xol yi yàlla saa borom nam ci ñoom texe àdduna ak àllaaxira loolu la Sëriñ Tuubaa wax yàlla nos na leen ci ni kurus ne leen teg ci loxob Seexul Xadiim ñu am ci moom ak jublu akub cofeel akub bëgg ak liggéeyal mu ne nag ñooñu Sëriñ Tuubaa nee na moo leen di añal àdduna añal leen àllaaxira mu ne waaye li ko ci yéem moom Sëriñ Cheikh mooy xol yooyu yëpp saa borom daf koo rafaatale Sëriñ Saliou mu ne jamono jii ñu toll xoli mag ñi ak xoli ndaw yi ak ci biir réew mi ak ci bitim réew yëg na ne ñëpp am cofeel jublu Sëriñ Saliou am ci moom ak bëgg ak yéene koo liggéey ak am pas-pasam ak yaram mu daal ne nag loola kon seede si mooy jëmm jee ngeen gis mu toog mooy way juru ki jiite mboolem daayira fédération soppey Sëriñ Saliou mu daal ne te Sëriñ Tuubaa daa wax ne bi xidmatin aw bi xubbin mu ne xidma bi xubb gi la ci teg xubb gi nag mu ne moo duggoom xidma bi ndax bu cofeel gi amul pas-pasub liggéey gi di yomb mu ne kon kee toog yëgoo leen te da ngeen fee daje fekkante mu daal ne kon maa ngi leen di yeesalal ndigal loolee sëriñ bi lim fi sampoon te bàyyi ko fi te mooy alquran ak xasida lépp a ngi ci biir na ngeen ko fàttali te di ko ci ñaanal ba ma xool te Sëriñ Tuubaa waxoon fekk boobu ci biir wax ji si Cheikh bi wax ba mu yàgg dama ko def man de nangoo naa ci mag nen na mbagum musóobe mu nekk leen dama ba Sëriñ Tuubaa nekkee njëriñ mag ñi toog nañ jotaay ak Seexul Xadiim di waxtaan ba mu yàgg seen xel ne yow rek ci xasida nee na ñu jël xasida gi ñuy wax nee na ñu di ko jàll am ñu koy aw ba mu yàgg riir mi xaw a kawe nee na ko tedd gi di ko dégg ci njëriñ bara bi dégg nee na ab diir Sëriñ Tuubaa mel ni ku ànd ak aar génn fexe ba jël xasida gi ci loxoom daal di koy dénk am mag ñenn ñi nee nañ sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ñenn ñi nee nañ sëñ Mbàkke bi waaye ala kulli xel ñaar ñi kenn la ci nee na mu ne ko lii day ngannaayal mag loo xam ne daa am lu ma ciy liggéey te noppeegu ma ci
ndaw du ko foyal xasida gi Sëñ Tuubaa denc ko ca jamono yooyu ba Seexul Xadiim wàcc liggéey ñu indi ko Tuubaa ci ndigal Cheikh Modou Moustapha mu dëkkaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Modou Moustapha wuut Seexul Xadiim liggéey lu bari ci xasida yi ak alxuraan xasida gi génn Sëñ Modou Moustapha matal ab liggéeyam Cheikh Mamadou Fadel ñëw wuut Sëñ Modou Moustapha doon Sëñ Tuubaa liggéey fi li mu fi liggéey xasida gi génn Sëñ Abdou Lahad ñëw wuut Cheikh Mamadou Fadel am fi ñaar fukki at yu teg xasida gi génn Sëñ Abdou Khadre ñëw wuut Sëñ Abdou Lahad am fi juróom-ñeenti weer ba ko fukkeel mu wàcc liggéey xasida gi génn Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasul ma doonoon Sëñ Tuubaa mu njëkk ba dir si waat doon Sëñ Tuubaa mu mujj bi ci xam ne bu mucc tudd yàlla ci yàlla saay daal di joxe ndigal ne xasida Hisnul Abraar nañ ko moolaat lëkkale ko wakaana xaqan ak wala xade karam naa ak farid bi jaay Moustapha ak rabbi bi maay solo daal di ne am ngeen ndigalal di ko jàngate dama ci jàngal Sëñ Tuubaa boo ko dee toll moo ko jéem mu mujj ci dooni Sëñ Tuubaa ba it bañ soxla ci xasida ga nag muy dëggal ki ci jaayanteeg Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow sa añu bu ëllëg Sëñ Tuubaa moo ko yoral boppam la ñu suñu Cheikh doon leeral ne loolee Sëñ Tuubaa rafaate la nekk Sëriñ Saay moo tax ñu teg gaal boobu nag tudde ko gaal jaayante ci gaalu Sëriñ Saay bu ëllëgee la nga ca jëf di woote saw tur mu mën a wuyu ci déggug Sëriñ Saaliw mu mën a ubbi gaal nga jël cër ba nga fekk ko xam ne mu jox la sa cër joxe nga sa lal àjjana nga mën jàpp laaj te loolu la ñu xaar te daañu ci jot moo tax mu ne gaal gi dañ ko tàmbali ren ci ndigalal Sëñ Cheikh waajal màggal gi ak gàmm gi ak lépp lu aju ci liggéeyu kër gi ak njabootu sëriñ bi ak xel koom ci gaal gi daal génn lii ci lay jëf moo tax mu ne nii mu ko waxee sa suñu kenn lenn numéro bi am na compte Orange Money lu ca waaye di tàmbal mën naa bañ a jaar ci loxo boo demee ci guichet bu la neex directement ci biir gaal gi la jëm am na compte Wave boo demee ci guichet bu la neex mën naa def directement ci biir gaal lu cay génne it jëwriñ yëpp bay maasa daje ba xam ne lii daa jëm directement ci liggéey Sëriñ Saaliw su ci demee bu noppee képp koo xam ne yaa ngi ci biir kuréel ba jiite mbooloo comme ni signalé maa ngaan def da nga daal di leer nañ ñi ne jëfi gaal gaa ngi nii fii lañ ko def leer na ci mbooloo bépp loolu la Sëriñ Saaliw Sall doon jubloo leeral jotaay bi nag li ko ci gën a indi mooy jëwriñ jii nga xam ne kenn la ci bànqaas yi Majmahun Nurayni Majmahun Nurayni it 1994 lañ ko njëkk a siyaare Sëriñ Saaliw Mbacké 95 mooy ñaareelu siyaar bi bañ koy siyaare ca la doon leeral barab ba ñu daje mu di fa daje mbooloo ma ba tànn ne alxames di jëkk ci tam xarit su ca sësut bu del see moom lay doon daal ne li tax ma tànn weeru tam xarit woowu nag di ko daje ak yéen day weeru biir woo xam ne daal làmboo ay ngëneel ak yërmande suñu borom ak njëkkal ma xool weer yi daal ne nag bu dul màggal gi du gàmm gi bis bi may daje ak yéen benn bis wéccu ko ci man Sëriñ Saaliw moo waxoon ci teewaayu si Sëriñ Saaliw bi bis boobu nag bi suñu Cheikh ñëwee daf ne yeesal de du fi jóg sos nag du fi yomb ndax li ma tax sos Sëriñ Tuubaa ak njabootam taxawal nañ ko waaye ku sëñ ko sos nañ a sos Sëriñ Cheikh nag kon day sos ci sosu Sëriñ Saaliw ne kon siyaar boobu da koo jëlaat def ko comme jees yi xare yi ñett saxaaba yi mu dugalaat ko ci mbaar mi dëggaat ko bu doon genn ngimiñ la nee na mu def ko jees yi ñaari ngimiñ tàbbal ko ci biir gàttandu njaboot gi fi Sëriñ Saaliw bàyyi te mu ànd kooku rakam ñu ne ci daara yi di bay ñu di leen gàttandoo ci liggéey bi ngir ñuy mën di teel a wér ci seeni ëlluwa ba mën na yóbbuloo alxuraan bu mag xam-xam bu mag ngërëmul yàlla lu mag moo tax mu soppiwaat siyaara tàbbalaat ko ci biir gàttandu ndaw xel koom yi ci seenu liggéey ak ànd ak ñoom ci liggéeyu kër gi daal dina da ngeen ci am yoolub siyaar ba am ci yoolub li fi sëriñ bi bàyyi ñu waggar ko ngir mu mën a ñoom boobu nu mu ko bëggee mu mën ko yàlla loolu moo sabab soppiti loolu yëpp sëriñ bi taw 95 bi ñu dajee Moussa Niang ma nga woon ca jotaay ba moo wax ne bi donge yi di ñaanal sëriñ bi kenn ku ne di yàlla sa ñaan li ma doon wax léegi rek ñaan yi bëri riir mi mujj mel ne tàggum segaan ci mbaar forcé yi Moussa Niang daal di ne war ngeen a ànd ak yar rek te wàññi seen coow li te déglu sëriñ bi daal ne xanaa xoolu leen ci seen mbokki Hizbut Tarqiyyah yi war ngeen a mën a roy ci ñoom billahi wallahi wa taala laataa kàddooma daal la Sëriñ Saaliw yëkkati baaraamam ba ne ko nga ko Moussa ne ko ñii nga may ñii ngay wax di leen royloo ci ñooñu ñooñaa war a roy ci ñoom ndax ñii dama nopp ci ñoom
daal ni ko ñii doodu ñuy roy ci kenn ñu ñuy roy ci ñoom ndax li mu def ci ñoom moo ko xamul sëñ Saliou mu gën a dellu si jël sëñ Abdoulaye Mbacke mii doon wax sànq muy responsabilité bu rëy ci diggante donga bi ak sëñ Saliou Mbacke 95 boobu sëñ Mor Faye Massa mi ci ma waxee ba jóg na ci mbaar mi di Cheikh Diop waxee ba noppi am bay Diop daal ne ko sëriñ mboolem nit ci àddina ñi taxaw ci sa kanam di la indil ay millions ak i milliards ëpp ñu yéene ci Sëriñ Tuubaa daa ko ñoo jëf ci yow dañoo bëgg nga ñaanal ñi ñu doon ay milliardaires yoo xam ne lu la ëpp bi di jëfale ñu mën koo jëf Sëriñ Saliou ne ko dégg naa li nga wax de waaye damaa bëgg nga xam ne kenn ku ne ci yéen ñii sama njaboot fu mu toll sama jublu la waxtu ma jubloo ngeen dees ko di ngeen ko wecc billahi wallahi wa taala mu confirmé lii si ñëpp laa doon wax léegi ci wàllu wërsëg ngeen xam ne day tombé mu doon itte ci Sëriñ Saliou ba noppi gën ci doon ndax sëriñ bi duñu seetaan mukk li gën a kilo da ak si kilo sëñ Saliou sëñ Fallou Mbacké daana wax ne toq ci naa dakk moo gën yi dee bën toq ci naa dakk bis bi set mu toq leer nga maat te doo jëlal moo gën mu sottee doo ko ci benn bis bën du doo am sëñ Fallou daana wax ne li ne deel danaan dégg bu xool jëmu ji xam ne ngërëm la lu feem tell te lim seede ci boppam yëg ko ci moom mu seede ko ci mboolem donga yi àndoon ak Sëriñ Saliou kenn du ànd ak moom di sori ndax yàlla da koo sooyul yéenal ko da ko waajal moo tax sëñ Fall waxoon ne li na delloo danaan dégg da ngay jël xottu bëri ko teg ko buntu kër sëñ Mbàkke Madina biral ko jëm buntu kër sëñ Modou Moustapha fooy toll ci Touba da ngay dégg kër nga jël ca dal la nekk ko tax fu tuus nekkul day bëri tuñ tuñ waaye nee na boo ci nuyee ndox mbaa suuf mbaa diw dell jaay waral ku ca digul ndox mënoo xam la ca nekk moo ñu dal ci Sëriñ Saliou. Asalaamaaleykum.